baalu àq baal naa leen nan ma jéggal man tamit. d'accord gëj nañ la gis lool raar nga de. maa ngi fi mais nag jamono des fois dafay raar. dëgg la bu gën a am valeur. voilà d'accord comprendre nga. mbaa bokkoo si ñu ragal koor. non man ndar bu ñeme koor bari mais boo nee ndar rek xam ne am na yenn yi moom yàlla mi ngi ñu siy suturaal. c'est vrai ah d'accord initiative bi association bi jël troisième année ñun ngeen di mën a ay action de solidarité ñu ñëw bokk koog yéen lan ngay wax ci initiative bi. mooy que ni comme lu ma waxoon ci début bi rek yàlla boo nekkee ci lu baax dala ciy gën a jàppale. et je pense que bu dul woon dëgg duñu egsi ba fii nii ren ñu koy defaat et que am na yeneen yu ñuy def yoo xamante ni si suuf. kenn gisu ko kenn xamu ko ñun ak ñin koy sekkal la donc yàlla mi ngi ñuy suturaal ba biñ ko taxawalee ba tey chaque fois bu nu sumbee benn affaire rek yàlla da ciy gën a teg loxo ñu am ci ndam. d'accord ngeen di ay jeunes artistes actrices yéen ñëpp di ay nit ñu am influent ngeen fàtte seen bopp ni da ngeen di xool luy dimbali ndaw ñi wala xel ñi wala société bi ngeen ciy taxawu initiative boobu lan lañ ko war a mën a jàngatee ci ay ndaw yoo xam ne ay artistes lañu ñu jël initiative bu noble boobu. c'est que xam nga man lu may wax tout le temps rek mooy yàlla dafa sàkk nit ku nekk ak mission bi mu la tegee ci kaw suuf mënoon nañu nekk ay nit yu influent te yàlla duñu teg mission bii nii donc suñu mission la rek dañ koy wéyal rek lépp rek kàttanu yàlla la mu du suñu mën du suñu lenn voilà. lu bari ci seeni action aussi ci xale yi ngeen ko jëmale ndaw ñi di leen di jàppale bu baax a baax rawatina ñi nekk ci daara yi loolu aussi lan moo waral taxawaay boobu. yàlla dafa def ñun ñëpp dañu am amour ci xale. te ku si nekk comme lu may wax ci groupe bi ñii am nañu doom kon xam nañu lan mooy valeuru xale. ñii même bu ñu yarul jox nañ leen ay xale yoo xamante ni voilà mën nañu jàng ci loolu. moo tax et que des fois dañuy gis surtout xale yi nekk ci mbedd bi. dañuy soxla dañuy am benn lii lu mu tuddanti. lenn loo xamante ni ñun war nañ leen ko mën a apporter te du ñëpp ñoo koy def ak ñoom donc ñun bu ñu yàlla kàttanalee dooleel ñu ba ñun ñuy mën di def loolu dañuy sant rek. d'accord voilà. alors temps bi bariwul ñu wax ci côté professionnel bi professionnellement aussi Khady Ndiaye gëj nañ la gis ci production yi absence bi aussi lan moo ko waral gëj nañ la gis vraiment ci téléfilm yi comme ni ñu koy waxee. wax naa la ko léegi nee naa la jamono dafay raar des fois da koy jar nga toog benn moment boo xamante ni voilà da ngay nekk ci sa bopp ak say activité personnelle. kon da nga am xaalis léegi. maa ngi sant yàlla de en tout cas maa ngi sant yàlla. d'accord. mais nag amuma contrat ak kenn. et que entre temps peut-être am na ñu ma fi woo mais déggoowuñu donc voilà maa ngi ci sama ay mbir nekkoon naa tournage aussi. mooy bi ma defi woon Allemagne daaw eggale ji woon naa ko récemment rek laa fa jógee. voilà donc maa ngi ci projet bu fekkente ni ci beneen côté la en fait. mais pas projet international ci nga jógee ci lu yàggul dara. Allemagne yàggul dara mais pas Sénégal en fait. d'accord je comprends c'est un peu rare quand même macha allah je touche du bois yàggoo fi lool. tey man ma bokk ci ñi yëg ni am na ay projet international yoo xam ne yaa ngi koy liggéey loolu lan moo la ko may Kumba. lépp ndimbalu yàlla la rek ndax man liggéeyuma fi lu war a tax sax nag ma am loolu. parce que bu ma nee aar bi lu may wax tout le temps jànguma ko foowee ma ko defuma ci dara. yàlla da ko def ci man rek lu naturel la donc voilà lu ci ñëw rek ndimbalu yàlla la du sama mën du sama lenn. d'accord lan lañ mën a jàng ci sortie bi nga xamee ni Fatel def na ko bu yàggul wane na ni dafa bari acharnement boo xam ne ñu bari ñu ngi koy dund ci kër yi naam mais ci célébrité yi la ëppee boo sëyee ñu waxal la boo amee doom ñu waxal la boo amul ñu waxal la discours bi nga xamee ni mane na ko moom Fatel lan lañ ci mën a jàngatee mais aussi lu sa xalaat. c'est que xam nga Sénégal siiw fi dafa metti et que man je dis tout le temps nit yi ñi siiw li ñuy dund lu ko raw la ñi siiwul di dund mais ñoom duñu wax ci ñoom yàlla bu la jiitalee benn travail nga war a njëkk def ci sa bopp mooy nga fexe am xolu muñ boo amee xolu muñ rek lépp lu ñëw di nga xam nan nga koy gérer et que lu may wax tout le temps rek boo siiwee fexeel ba sénégalais lu ñuy wax mu bañ la sore fenn sinon da ngay xëy suba fii am ay crise cardiaque te du ko jar parce que nit ku nekk la ñuy waxal nit ku nekk la ñuy teg ci deram ay dangaa ëmb yàq biir amoo doom amoo jëkkër affaire yu ay waxu sénégalais dafa dem ba dafa nekk benn chanson boo xam ni man gisuma ni war na mën a jàpp nit ba muy am yenn comportement yi mais nag nit yi yamuñu nit ku nekk ak ni la yàlla bindee moom man li ma mën supporter xëy na moom mënu ko dama koy ñaanal rek yàlla defal ko tawféex voilà te mu am xolu muñ surtout ça man xawma ko bu baax a baax kese bari na ñu koy dund que ça soit ci célébrité yi wala ci biir kër yi sax quand même c'est fréquent ñu gis ñu koy dund jigéen ñi si dañ koy dund mais xam nga nit ku nekk ak sa tolluwaay seen xel moo gàtt rek ndax ku ci nekk boo jàppee ni lii am ci yow yëpp yàlla la donc doo jël yenn yi di ko favoriser wala nga ciy bàyyi xel à 100%. Sëy day am tas day am doom
hors mariage am doom ci sëy day am boo amee jëkkër te amoo doom yàlla moo décidé loolu et que mën na am sax que ni ñoom li ñuy nekk di wax ak di koy xaat ci yow yàlla mi ngi la réserver lu ëpp loolu donc voilà lu ci am rek sant yàlla. D'accord nga bokk ci actrices yi nga xamee ni bu dul ci liggéey bi bu dul production wala ci yenn ci scénario yi dañuy gis lool nga raar dooy fréquenter de trop médias sociaux yi rawatina TikTok ak yu demee noonu loolu méfiance la wala lan moo ko waral. bokkul ci man moo tax ni may dundee bu dul ay jouer série loolu rek laay continuer di dundee comme lu may wax tout le temps sama vision nekkul woon ay jouer série mais destin mënoo ko échapper yàlla dafa ma jaarale foofu donc dama ñëw ñu may di liggéey ñu may fay man buñ ma fayul du ma late ci réseau yi aw ma fi soxla parce que man voilà damay chercher foofu loo xamante ne moom laay tëralee sama bopp ak samay waajur donc voilà am na ñeneen ñoo xamante nag ci TikTok yeeg loolu lañ koy chercher yàlla na leen ci yàlla defal tawfeex. mais yow du sa choix. non bokkul ci sama ay mbir sérieusement des fois sax yenn information yi tardivement laa koy yëg. d'accord alors souvent ñi nga xam ne ñooy mën a yenn débat yi ci TikTok bi di jël benn vie maanaam tey dañuy kaa diw dañuy mën a diw di wax ci vie privée jaamur wala vie familiale ak yu demee noonu en tant que célébrité wala actrice tey naka nga jàngatee jëf yooyu. ah mais ñaaw na moom loolu kenn du ko rafetlu wax dëgg yàlla parce que déjà nit ku nekk am nga lu la doy boo xoolee sa bopp rek doo am temps wu nekk di débat ci vie wu kenn te koo gis pour man muy wax ci vie wu jàmbur tey jii boo duggoon ci vie wam ba xam li muy dund wala fi mu jugeeg yooyu di nga taf sa loxo sa gémmiñ donc peut-être dañu am jot rek te yàlla na leen ci yàlla génne parce que du lu baax ku ci nekk ba dee ñu ngi lay ñaanal nu la yàlla jéggalee. D'accord parce que baaxul. dernière question man dama bokk ci ñi jàppoon ni Coumba bu Ndaw alalu Evenprod la. boobaak léegi bari na deux wala 3 productions yoo xam ne gisuma la ci sa diggante ak Evenprod fan ngeen toll contrat yi dafa jeex ñu abandonné la dañ la kii watul wala tamit contrat international bi moo xaw a gàllankoor un peu relation. bu leen ma jaxase ak waa Evenprod sama kër la ba tey maa ngi leen di nuyu sax de passage foofu sama kër la. genre xam nga production bu nekk ak personnage yu ñuy soxla. comprendre nga mënuñu jël Coumba bu Ndaw chaque lu mu tuddati série bu ñu teg rek ni dañ ko ciy dugal bu yàggee dina am yoo xamante ne dañuy bëgg dugal Coumba bu Ndaw mais nit yi dootuñu ko soxla. c'est juste ça mais c'est pas parce que dañoo am problème wala dara. foofu sama kër la te sama kër lay mës a doon. d'accord très bien. affaire de Ndiawar Diagne artiste nga sañ naa la ko laaj muy artiste ndogal dal ci kaw jot nga xamanteeg moom jot nga kii ak moom wala aussi noo ko gisee. barki Serigne Saliou su ma nee la histoire boobu maîtriser wu ma ko doo ma ko non genre même bu ma fekkul gis naa loolu ñu def ko mais puisque fausse information yi day bari ci réseau yi du ma attardé wu ci yenn choses yi dama lire tuuti rek après jàll non xaw ma ko sérieusement dama ko apprécier nag parce que maa ngi ko doon seetaan des fois ci réseau yi et tout bu nekkee li ñuy wax dëgg la yàlla na ko yàlla taxaw ba mu génn ci situation yi ñu ngi nuyu waa Ndar Kumba. waaw nuyu naa leen de fa laa dëkk de fa laa jóge sax yàggul doon def sama ndogu bi tamit 6e édition bi bëggoon naa leen invité mais xam ngeen da ngeen doy waar moo tax damay bañ ñëw ngeen ñëw. non yow boo ñu invité ñu ñëw. waaw loolu am na mais nag ren defuma grand chose loolu moo tax waxuma leen ko mais beneen yoon rek incha allah rabbi kontaan naa si yéen am leen jàmm. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.